jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi gannaaw bu ñu màggalee màggaluk Touba 2019 seen site internet Xidma TV fas leen a dellu siwaat ci balayage général bi nga xam ni Xidmatul Xadim kuréel gi saytu mbooleem li wër jumaay Touba ci di ko seetal di ko toppatoo ban taxawaay lañ ci amoon lépp di ngeen ko gis tey jii ndax dinañ leen wan image yi ba ngeen jàkkaarloog moom tey jii nag ñoo ngi fii ci jumaa ji ñu waa fas yéene ànd ak sëñ Abdou Lahad Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñu Xidma ci commentaire yi sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay nuyu. Cheikh Mamadou Moutada ñoo ngi lay fay te di la ziar bu baax a baax a baax a baax. jërëjëf sëñ Abdou Lahad mu mel ni bu ñu dellusiwaatee ci image yi ñu janool ñu ngi wax seen bopp ko xool ñii xam ne ay jàmbaar dëgg lañ ñoo xam ni seen yitte yépp dañ ko jël jëmale ko ci liggéeyal Cheikhul Khadim nga gis mbooloo mi. ni ñu takkoo kenn ku ne bàyyi sa yitte lii màggal ba ci suba galam muy alxamis lañ màggal ajjuma ci guddi Xidmatul Xadim ñëw teew ci jumaa ji ndax booba ngeen fa teew wala jiitu loolu yéen a fay teew wala ban programme ngeen tegal ci màggal gi. waaw kay jërëjëf sëñ Murtada noo ngi lay nuyuwaat di ziar mbooloo mi nga xam ne moom lañ jàkkaar lool di jàmbari sëñ Tuubaa yi di waa daayiratu Xidmatul Xadim bi nga xam ne ñooy seetal mbooleem li nga xam ne rek moo wër bitib jumaa yi sëñ Tuubaa ji waaye di ko def ci guddik ajjuma gune su minuit jotee ba fajar depuis 2010 ñu nekk ci nii ngeen ko gisee nii rek noonu lañ ci nekkee waaye rawat na nag bu bis bu tedd bu mag bi ñëwee muy bis màggal gi ku ne xam ne li fiy dajee ci mbooloo ñu di ko xayma ci ay 4 millions 5 millions ak li ñu fiy jëfandikoo yaakaar naa mbalit mu toll nii kuñ ne am na fi wala mu ko ëpp du la bett ba tax na mboolem Xidmatul Xadim ren bi màggal gi jubsee xanaa dañ daan bàyyi ba màggal gi jàll ñu doog a ñëw bale li nekk ci bitib jumaa ji waaye ren suñ boroom daf ñoo dimbali ci baaxu sëriñ bi bañ tëral ci programme boo xam ne nii dimbali nañu lool ci liggéey bi mooy dañoo fexe ba biñ ne ginnaaw suba la màggal ñu ñëw fi roñ popel yi biñ ne suba la màggal ñu ñëw fi defaat noonu ci guddi màggal gi ñu ñëw fi defaat noonu bi ñu màggalee ba ci suba gi it moom ngeen di jàkkaar lool nii ci image yi muy màggal ba ci suba gi di ajjuma muy liggéey bi nga xam ne Xidmatul Xadim doon na ko def moom ngeen di gis nii ci image yi. waaw poubelle yooyu nga wax da ngeen koy roñ boo ngeen ko roñee fu ngeen koy yóbbu fan ngeen di jëlee jumtukaay bu ngeen yóbboo li nga xam ne mooy matériel bi. waaw kay sëñ Mortala poubelle yi nag buñ ko roñee day mel ne fi ñu koy yóbbu mooy oto bii ñuy jàkkaar lool di oto Xidmatul Xadim boo xam ni Xidmatul Xadim moo ko fàggu ren jii ci safar gi ngir lan ngir lu mel nii ngeen di gis muy image yi ngeen di jàkkaar lool muy oto camion bi nga xam ne Xidma moo ko fàggu ren fàggoo ko ci 9 millions ngir mbalit mi nga xam ne nekk na ci bitub jumaa ji bu ñu màggalee ba pare ak poubelle yëpp bu ñu ko roñee man koo def ci oto bi tuuri ko fa gën a sori. waaw 9 millions moom yooyu moom dafa jóge ci xëy na ay maires yi wala bonne volonté yi wala financement bi fan la jóge. waaw 9 millions yi Sëñ Murtala moom ñaq waa liggéey bi rek la mooy li leen Sëñ Tuubaa baaxe ñu di ko dajale seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm muy ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew ñëpp loolu lañ dajale ba mu 9 millions jëndal ko Sëñ Tuubaa oto bi ngir lan ngir di ci mën a tonni mbalit mi nga xam ne mooy nekk ci bitub jumaa ji. dëgg la mbokk yi yéen a ngi janoo ak image yoo xam ni yu am solo la ñii day buñ fekke woon ba ñu yanu xeere ca ndokk da nga mën a waat ni danañ ca bokk ñii day buñ fekke woon xare Badar da nga mën a waat ni danañ ca bokk ñii day buñ fekke woon ba Cheikh Mouhamadou Moustapha fa seenee indi raay ba da nga mën a waat ni danañ ca jëf ñooñi nag seen ay maam ñoo defoon loolu tax na ñoom ñi nga xam ne ñooy mbooloom Xidmatul Xadim oto bu yaaññi boobu ngeen seet ñu fàggu ko 9 millions indi ko fii ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa ak xeetu liggéey bi ku ne xam na ni mbalit liggéey ci neexut te yonent bi nee na ki gën ci yéen mooy ki leen di liggéeyal ñii nag liggéey bi ñuy def taalibe yépp lañ ko defal ndax waa dëkk bi dëgg ñi ngi yëg liggéeyam Xidmatul Xadim bi. waaw jërëjëf Sëñ Murtala ni nga ko waxee noonu am na solo day mel ne mbooloo mi moom ku leen gis ak passif bi loolu nga wax yépp bu ñu ko fekke woon rafet nañ njort na daan ca tàbbal seen loxo ndax lii ñuy def yombut mooy bàyyi ba guddi ak mbalit ni mu mel nga xam ne ku xay ku bëgg si luise ku bëgg sa bopp yaakaar naa duñu la gis si mbalit waaye nag mbalit mii moom day mbalit moo xam mën naa fàggul nit ak tex ak tey ak tex ak ëllëg muy mbalit moo xam da nga koy bale di ko defal Sëñ Tuubaa moo tax liñ ci nekkit yëguñ ci dara lu dul bànneex wuute wuñ ko ak nekkoon ci loo xam ne ni wuutewut ak mbalit kon day mel ne liggéey bii ñi ci nekk liñ ciy yëg rek mooy jëmmi Sëñ Tuubaa ji. waaw saaku yi lu mu doon xeetu saaku yi may seen. waa saaku yi daanaka yëpp ay njaay la. yi ay koko. gis nga yi ngay gis ay jaaykat la xeeti jaaykat la. kon jaaykat yi. ak jaaykat yi ñoo toog nii.
mooy ñiy jaay ci trottoir ngeen di dugg ci seen biir di loqati mbalit nga mi di loqati mbalit mi moom lañ dugg seen biir yi ay jàll la fi na lii mbalit mu tooy xipp la daanaka kenn mënu laa wax nu mel lu nee ngi ci mbalit mi lu nee ngi ci lu nee ngi ci lii ngay gis yëpp fi ne ay jali mbalit la te yëpp rek ñoo ko dajale nii ngir fas yéene koo tonni nga xam ne lii dañ koy tonni lépp yóbbu ko ci oto ba lépp dañ koy tonni yóbbu ko ci oto ba tóori ko mu mel ni ma ko waxee léegi rek organisation bu am solo la Xidmatul Xadim def ci fan yi nga xam ne ñoo wër jumaa ñoo sës rekk ci màggal gi ndax lii màggal ba ca suba ga la ci xayma ban xeetu mbalit moo am ci jumaa ji waaw suñu jamonoy màggal gi moom li fi nekk ci mbalit mooy daanaka weesuwut diggante mbuus kopp agité waaye nag ak mbalit mi nga xam ne nag daan na mbalit fu mu coobarew lañ ko mën a tuddee muy kayit yooyu nga xam ne am na ñu koy liggéey di ci def ab publicité indi ko ci jumaa ji di ko jox nit ñi ngir laan ngir ñu def seeni dal day mel ne mbalit moomu ku génn rek da nga koy sànni ci buntu jumaa ji nga xam ne boo doon xool 50% ci mbalitu màggal gi ci jumaa ji man nga ne kayit yooyu la kon day mel ne kayit yooyu mooy dëgg-dëgg sax mbalit mi daanaka li ngay séen nii lépp moo ci ëpp moo ci ëpp kayit yooyu day mel ne man nga ne dëgg-dëgg sax mooy mbalit mi bu jàllee ak mbuus yeeg kopp yeeg ak ñam yi soos beeg ceeb beeg lépp moom ci mbalit mi lay bokk mu mel ni kon ni nga ko waxee kayit yooyu defukaay ay dàll la publicité nekk ci benn kër gu yëngu ci wàllu ciment ci réew mi ñoo xam ko ñoo koy indi mu mel ni kon sponsor la wala dara xam naa ni ñàkkul ni dina am lu muy dugal kon day mel ni loolu bu ñu ko toppee bu baax dëgg matériel bu toll noonu ku ko dajale fi barab mu wér ne mbalit lay doon war nga am beneen taxawaay bu jàllee ngir mën ko faa jëlee ndax ñoom danañ indi ay oto wala am na benn taxawaay boo xam danañ ko taxaw ci bu ngeen jëlee mbalit mi fi ak lu toll nan ngeen fii jëlee ci mbalit waaw kay Sëñ Murtala ñoom ni nga ko waxee rek day mel ne ñoom am nañ farlu gu toll ne defar seen i këyit am farlu gu toll ne it jox ko ay nit ñu ñëw di ko joxe waaye nag amaguñ farlu ko toll ne teg fa ay oto yoo xam bu paree dana ko mën sànni te xam nañ ne buñ paree mbalit lay doon ñun ñi koy bale ak ñi ngeen koy gisee ci image yi yaakaar naa gis nga ko kii moom la yor moom la dugal nii ci soo bi léegi muy këyit te lii ci biir jumaa ji la waaw kon day mel ne ñoom amaguñ benn matuwaay boo xam ni indeeguñ nañ ko ngir buñ paree man ko cee tonni tuuri ko lu dul Xidmatul Xadim taxawaay bi nga xam ne ñu ngi ko ci taxaw ci gàttal daal fan yi màggal gi mbalit mii nekk ci jumaa ji day mel ni kon ñun taalibe yi ñoo ko fi defaat loolu ana ban taxawaay lañ ci war a def nag ñun en tant que taalibe ba fii luñ man ci war man ko gën a wagar ñu def ko ndax mbalit mi boo ko gisee wax dëgg yàlla bari na trop dëgg la bari na yaa ngi gis kii mbuus gi mu yor nii lépp mbalit la fan la jóge ci biir jumaa ji la jóge nga xam ne gis nga ci biir jumaa ji la génn waaw gis nga kii yor si woo bi ci biir jumaa ji la génne xoola fi mu koy sotti yaa gis fi mu koy sotti lii lépp mbalit la ay mbuus la yu ñu takk nii gis nga ko nii yaa gis nii fi mu sotti nii lépp mbalit la gis nga mbuus yëpp jal bi mbalit la nga xam ne mbuus yi dañ koy waajal jël mbalit mi di ko ci sotti takk ko ma ngoog gis bu nga jàllee gis nga tout tànk bi sotti nii gis nga kee yor bureet bi fi muy sotti gis nga lépp jal mbalit si buntu jumaa ji la nekk dëgg la kon day mel ne lii moom mbokki taalibe war nañ ko bàyyi war xel bu baax ndax ni nga ko waxee léegi rek ñoom ñoo ko fi bàyyi te ñun ñëpp Sëñ Tuubaa lañ yaakaar kon nag bërëb bi jëmmi Sëñ Tuubaa ji nekk suñ ñëwee war nañ ko waggar bu baax ba képp ku yor am mbalit boo ñëwee nga mën cee bàyyi xel bu baax a baax ba doo ko sànni ci jumaa ji beneen bi Sëñ Lahat mu mel ni wax nga léegi kër gi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum ciment loolu mu fi indi mbalit bari na trop beneen bi day mel ni mbuus yi la mbuus yi moom day mel ni kon lu ci ëpp kon suñ mbokki jaaykat yi la ñoom ban taxawaay lañ ci am ci liggéey boobu ak mbalit mi nga xam dañ ko fi bàyyi waaw mbokki jaaykat yi tamit mbalit mi ñu fi indi moom it dañuy jaay rek ngir am dara waaye buñ jaayee dañuy sànni seen mbalit mu dem jërëjëf Sëñ Lahat ni nga ko waxee noonu la mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi ñëw di jaay bu ñu jaayee ba noppi dañuy yóbbu seenum koom waaye bàyyi fi mbalit mi te dañuy tibb suuf di ko def ci saaku di def li nga xamante ne mooy seen i mbaar bu ñëppee bàyyi ko fi Xidmatul Xadim mooy ki nga xam ni moo ko fi jëlewaat yóbbu ko kon dañuy daal di taxalu foofu yëkkat suñu kàddu jox ko Sëñ Lahat Ndiaye mu taxaw leeral li nga xam ni mooy liggéey bi Xidmatul Xadim ci màggal Tuubaa bi. jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñu ngi jàkkaarloo jëri Sëñ Lahat Ndiaye tey jii ñoo ngi fi jumaa ji ci Xidmatul Xadim bale général bi nga xam ne ñu ko amal ci jumaa ji jëri Sëñ Lahat gannaaw boo nuyoo li ñu lay laaj rek ci laaj bu gaaw mooy mbale mi tey naka la tëgg ak yaata camion mbalit ngeen fi jëlee ak ban organisation ngeen am tey. ok jërëjëf Cheikh Mamadou Mourtada ñoo ngi lay fay am nuyoo bu baax a baax di nuyu bu baax tey ziar mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne
ñoom ngeen gis ni ñu nekk ci liggéey bi di mbokki Xidmatul Xadim bi nga xam ne ñoom ñooy bale mbooleem li nga xam ne moo wër bitik jumaa ji ci guddi ajjuma bu ne li ko dalee minuit jëm fajar waaye rawatina tey jii bi nga xam ne génn na ci bis bu tedd bii di bisu Cheikhul Khadim bi Màggalu Tuuba ñu nekk tey jii ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne daa jëm ci wàllu màggal bi ci mbalit mi nga xam ne nekkoon na ci bitik jumaa ji day mel na nag tey jii ni ngeen ko gisee nii ci image yi liggéey la boo xam ne ñetti fan yii yëpp Xidmatul Xadim mi ngi ci ndax biñ ñëwee ginnaaw suba la màggal am na équipe boo xam ñëwoon nañ fi di roñ mboolem kupa ji di ko def ci oto yi di ko yóbbu biñ ñëwee suba la màggal it am na équipe yoo xam ne ñëwoon nañ di roñ mbalit mi di ko def ci oto yi di ko yóbbu ci guddi màggal gi tamit am na équipe boo xam ñëwoon na di roñ mbalit mi di ko def ci kupa ji di ko yóbbu biñ màggalee tey jii it bi ci suba gi muy bisub ajjuma bii nga xam ne ci la ñekk tey it di seen mbooloo mépp nag ànd nañ ñëw mboolem loo xam ne moo doonoon mbalit ci bitik jumaa ji bale nañ ko ba mu set tonni ko ni ngeen ko gisee nii camion yi ak ci oto yi nga xam ne àndoon nañ ak ñoom ñëpp day mel ne liggéey boobu suñu Mourtalla tey jii ci lañ nekkoon. jërëjëf sëñ Ba ñaata camion ngeen fi roñ tey. waaw xam naa nag camion yi day mel ne mbalit mi ren niñ ko nosee day mel ne bañ ñee ginnaaw suba la màggal ba léegi ni ma la ko waxee bis bu set am na équipe bu ñëw ànd ak oto yi di roñ mbalit mi moo tax day mel ne jafe-jafe bi nga xam ne daan nañ ko am ci màggal gi nga xam ne dañ daan bàyyi ba màggal ba pare doo ko def mbale mi ren dañ cee génne benn programme mooy dañ ne ngir mbalit mi bañ a jale ci bitib jumaa ji dañuy fexe ba ñetti fan yi màggal gi yëpp am équipe yoo xam ne dañuy ñëw ci jumaa ji loolu nag day mel ne dimbal nañu bu baax a baax ci liggéey bi ndax day mel ne bërki démb suñu seetloo yóbbu nañ fi ñaari camion mën nañ ne ñaari oto biñ ñee subalaat yóbbu nañ ñaari oto démbit mën nañ ne kees oto gi duy nañ ko ba mu fees ba jal ci suuf tey ji day mel ne ni ngeen ko gisee duy nañ ñaari oto ñaari camion bañ dem ak camion bii taxaw nga xam ne daanaka moom it fees na ak kees bi ngeen gisit nga xam ne moom it fees na dell ba mbokk taalibe bi ñoo ngi ci camion bi kon day mel ne buñ ko xaymaa mën nañ ne boobaak léegi liñ fi yóbbu ci ay oto daanaka day jege fukki oto yoo xam ne ni fukki oto mbalit la yoo xam ne te nag dugguñ ci ruq yi dëgg mooy ruq yi nga xam ne jaaykat yi ci la nekk day mel ne ñoom bala ñu see mën a dugg faaw ñu dem ba suba ci gaaw bi ak dimanche ngir jaaykat yi gën a mën a yaatu ban gën a mën a dugg ci ruq yi dëgg waaye day mel ne liñ fi jëlee ci mbalit rek mooy li nga xam ne dafa sës ci bitib jumaa ji waaye daa mel ne li nekk ci biir ruq yi day mel ne buñ ci duggee lu toll ne liñ génnee ci bitib jumaa ji daan fa génn waat lu ko ëpp ndax foofu la jaaykat yi nekk foofu la mbalit mi di sax di gën a bëri suñu Mourtalla